jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun jëm suñ 220 ans ñàkku ni yéen a ngi dégg kii di Jules Nagelsmann daal dinañ koy jëlee foofule sa bopp club bi di Bayern de Munich raison yu bëri daal dinañ koy aborder waaye ñun bi gën a retenir suñu attention moo di Sadio Mané bokk na si ñi tax kii di Nagelsmann daal di jóge ci bopp club bi buñ sukkandikuwee ci journal bi di Bild moom joueur bi gannaaw ba mu defee kémt lay kattan ngir mën a dellu ci terrain yi doomu Sénégal bi amoon yaakaar bokk si jongante retour Bayern Paris Saint-Germain waaye juróom-ñetti minutes képp la jot a joué si jongante boobule mu nekkoon temps de jeu bu faible te neexul woon joueur bi mu daal di koy xamal kii di Nagelsmann si biir vestiaire yi moom joueur bi dem na ba jàppee lii comme manque de considération waaye du Sadio Mané képp ndaxte am na yeneen footballkat yu Bayern yu bëggoon kii di Nagelsmann daal di jóge ci club bi mu nekkoon une grosse fracture entre le staff ak yenn ci ay joueurs jërë ngeen jëf.